ci xolu Afrique sowu jant fi ngelaw yu tàng yi jóge ci ndand foy bi di dajeek ndox mu ab saf xorom mii di océan Atlantique am na bërëb bu mën di lool ay taarix yu xóot ak i jubluwaay yu laxasoo. ñoom nasaraan si ci réew Sénégal doon na jamonoy nemmeeku ak i ndaje ak i coppeeku yu bàyyi seen gannaaw ay mandarga yu fës yu dul réer ci réew mi. ci li xewoon ci yooyu jamono des na muri lu jëm ci teerub mool yooyu jóge woon ci réewu nasaraan yi te doonoon ay dawalkatu gaal yu sañ te bàyyi woon seeni mandarga ci réew mu daloon nii ci wàllu dundam. nettali jaar-jaaru su nasaraan yooyu dafay xamle li nga xam ne indi nañ ko ci ay jàllar bi ci taarixu réew mi. ñëwum nasaraan si ci réewu Sénégal doon na pàcc bu am solo ci taarixu réew mi. ay jokkaloo yu yéeme ci diggante caaday waa Afrique ak yu nasaraan yi mandargaloon na jooju jamono. waaye naka la ñu tërale woon nguur yi lu jiitu nasaraan si di dugg Sénégal. xeeti tëralin yu wuute te jëm ci wàllu dëkkin ak jokkalante yi fi nekkoon lu jiitu nasaraan si di ñëw dafa doon jàngale niki ci yeneen goxu àdduna yi naka la askan yi daan def ngir méngoo li leen wër di seen bërëb ba jëriñu ci. niki feneen ci àdduna li nga xam ne mooy ak wute lu am solo la woon ci mbooloo yi ci seen wàllu dëkkin ak seen di jokkalante. ñoom ci seen bopp ay coppeeku bari dikkal na leen ci biir xarnu yi. misaal mi mën naa doon nguur yu mel ni gu Mali ak gu Gaana. nguur yi nekk nañ di dund ci ay diir yu wute di doxal tëralin yi ci bërëb yi ñu nekkoon. dëkk yu mel ni Katsina doonoon nguur ci réewu Awsa ca bët gànnaaru Nigéria ñu xarañ lañu woon ci wàllu kuude te ràññeeku woon lool ndax liggéey bi ñu daan def ci der lu ci mel ni mbuusu ndox yi armé fas yi ak tegu fas yi. ca dëkk yooyu métier yi dañ leen a dajale woon ci ay kuréel yoo xam ne ñoom ñoo doon teg weccoo gi ci yoon ak ñu méngale njëg yi. mbéy mi nga xam ne dafa am solo ci ñoom dañ ko jagleloon ay xarala yu yees yu ci mel ni jàllawle mbéy yi ak jëfandikoo tos ngir dooleel suuf si. mbéy mi day jur dugub, mboq, ceeb ak basi ak yeneeni gàncax. ci beneen fan peeg bi nga xam ne peegoon nañ ko xarale wen gu ñuul waraloon na ay mbooloo yu bari daal di judd méngale seen dëkkin ak seeni jokkalante ci dëndu Afrique.
lu ci mel ni nguuru Mandeng gi nga xam ne taxawaayam am na solo lool ci juddug nguuru Mali ak gu Tegrour gi nekk ci takku dexu Sénégal. dina jaadu ñu fësal ne lu jiitu ñëw nasaraan gi ci Sénégal askanu réew mi ràññeeku woon na lool ndax wuute gi nag amoon ci biiram. ci askan yooyu ay xeet yu bari taxawaloon nañ ay tëralin ci seen wàllu dëkkin ak jokkalante ak ay làkk ki kàllaama ak i ngëm-ngëm. ci xeet yooyu mënees na ci tudd juróom benn yu ci am solo ndax bu askan wi doone téeméer juróom-ñeent fukk yeeg juróom xeet yooyu la muy wolof, séeréer, joola, tukulóor, mandeng ak pël. waaye ñii di naar yi, manjaago yi, balante yi ak mankaañ yi ni ki xeet yooyu ay lim yu néew lañ ci mbooloo. xeet yu wute yooyu benn bu ci nekk dafa dëkkee woon ab wàll muy bërëbam ak li ñuy bari amoon na ay bërëb yoo xam ne dañ fa dëkkandoo woon. misaal wolof yi ñoo dëkkee woon ci réewum Kayoor bu njëkk ba. ak gox yi féete woon bët saalum ak wàll wi fare woon penku bët saalum googu di fi ñuy wax tey Siin Saalum. séeréer yi ñoo dëkkee woon goxu cosaan bi ñu doon wax Siin. ñoom mbooloom mu dankaloo lañ woon. joolaa yi mandeng yi li gën a bari ñoo dëkkee woon gox gi ñu naan Casamance. joolaa yi ci suuf, mandeng yi ci digg bi. ñoom ñoo doonoon xeet yi gën a takku ci askan wi dëkkee woon ci gox boobu. pël yi nga xam ne xeet la bu ay dëkkuwaayam daawul dajaloo, bu askan wi dëkkee Casamance ca kaw li mu téeméer, juróom-ñett fukk yi yépp pël lañ te ñoo dëkkee woon itam gox bu yaraax boobu ñu doon wax Ferlo te féete ci digg réew mi. tukulóor yi ñoom ñu nga dëkkee woon ca tàkku dexu Sénégal ak ci digg bi te ñoo fa ëppoon. Ndeke jewa mbay mi ma